ci nord département de Bindiona buñu dopé tamet Nord Sindian localité la bi nga xamné dafa enclavé wu situation bi nga xamné dafa accentuer choono jigen ñi ak seen difficulté pour ñu accéder ci soins de santé yi ak infrastructure de base yi ci diwan bobu bi nga xamné mo nek ci arrondissement bu Sindian amu fa ay structure sanitaire ñi febar ak jigen yi nga xamné ñoo eumb dañ leen di évacuer ci ay moto taxi Jakarta situation population yi nga xamné dañoo né rek état daf leen faté complètement ñaawlu fofu amuñu courant amuñu yoon parce que amuñu courant amuñu hôpital parce que ñu fuñu nekkani dara amul fofu on sait yu dugon fofu ñoo sa même doc bi sa am problème là parce que suñu téni baawul chef de village bu janankin bi nga xamné dafa doon énumérer jakarlom ak taskatu xibar yi cionu yu metti nga xamné ñi ngi sonal population fofu ci zone bobu di révéler même néw yi ci jakarta lañ leen di tak da leen di leen yob ndax té amul auto té yoon yi baxuñu sarek bi lañuy jël wala moto hôpital bi yépp lampance lañ ci ak sinja même ku gañu rek dañuy tok da ngay tok ci moto bi ñu tak ak ki bi ni waaw koor bi ci ku dawal moto bi ñu côté bi bu amé ku dé dañuy bot koor bi dañ koy bot ñu indi ñu bu déssé ci hôpital bi ak déllu ci jamm bi fi ci diwanu Casamance population yi nga xamné ñoo nek ci diwan yoyu ñi ngi yaakar ni état dina leen gestu da di leen jappalé pour ñu mëna dundu ñom sen sénégalité jigen chor amadi khalidou jémi pour la radio télévision walfa jeri